Waouh, mon amour. Tu vas bien? Ça va, oui. Yaa ngi ci jàmm. Ça Ba va, ça sonnoo va ci bien. yoon bi. Non, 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 même pas. Naka journée bi. Samoon naa la. Maa Enfin nga ñëw seet sa turandoo. Axel. Kamu sax dama ci. mère saa naka moom yow yaay borom kër gi duñ la wutal caabi jaabante bi dafa metti ci mag. mais lan guddi nga xoolal nga sa bopp li la sa xel may rek mooy loolu. commencé sax sonn kër gee ma soof damay dem kër Fama noppaloo ko li des ci kool bi doo ma gis bul ma xullit waxuma ak yow. bonjour Ça va, tu vas bien? ça va je vais bien mu ngi doon preuve baa ngoog. Bonjour, Yaay. Ça va? Fatigué de parler. Oh, massa. Et la journée? Intégré na la. Les vidéos? elle est sortie D'accord. viens ici Merci. yow waay ndaw mu naan massa intégré na fii kër gi ci boppam la kër gi ci boppam ku fi ñëw moom ñu. xam nga man damaa réccuwul benn yoon li ma ko tuddee ndax li tax ma tuddee ko ay jikko yu ma gis ci moom te bëgg jikko yooyu ne ci sama doom Dëgg la. waxuma la mën togg gi waxuma la mën koo joxe gi mais générosité am foo ko natt weesu na Il est trop gentil. loolu dong moo tax ma tuddee ko sama doom Machallah. waaw Vraiment. waaw franchement xam ngeen nag lu ma bëggoon lii des ci weeru koor bi ngeen ñëw kër ga di fa ndogoo Kon kay dinaa reprendre sama baay ma eh loolu mënta nekk Lu tax? loolu mënta nekk lu tax mënu ne? soo yóbbu sa turandoo mu féete fa kër gi yëpp nga bëgg ñu tëj suñu kër di fa ndoxo Waaw. Wàcce la coono. kon kay nan fa fanaan benn yoon kay fanaan Xam nga ne fanaanoon nag dañuy ndogu rek ñëwaat. ah waaw Kër gi neex na sa poos la la yaxanal. Waaw. mais nag suba dama kale rendez-vous wuy ma chérie nañ ko def après demain Non day kii ne dinañ ñëw même suba sax dinañ ñëw. Bébé. xam nga lan la sa rendez-vous moo ëpp importance. dama gis sa rendez-vous suba ak gannaaw suba yëpp benn. benn la vraiment yow reporter ma lii mën nga bindal reportage dinañ ñëw vidéo dinañ ñëw incha allah. waaye kon vidéo dinañ di turandoo. lii rafet na yow vidéo li rafet na de. torop c'est magnifique. waaw vidéo foo jëlee yu rafet ya. yére yi si internet bi laa ko gisee benn bambinerie nindi waaw je pense que ñoom la kooku gis naa ko ci live muy jaay. yow boo ko du baax na tuddul baax na. banna waa baax si na la tudd. waaw waaye ma nga côté marché Sam ci rond-point bi. yow kooku min naa ko. te man moom li ma ci gën a neex kitchen set bi la. luy ko ci set. mooy mooy lii cuisine bi xoolal cuisine salon bi de cuisine c'est-à-dire que. instant bi yaa ngi préparé sa turando à ce que mu bëgg waañ à bas âge. comme d'habitude. on est trop contente. je suis très contente. merci vidéo. ñoo ko bokk ok baax na kon xam naa ni moom maa ngi ñëw tegu ci demoo de lu tax. ma defe na fi ngay ndogo na retard yi reer kii bu toogee àdduna dund ko kii bu bàyyi mu ma toog. rek ma dem chéri munoo nga kër man vidéo retrouvaille bi. man damay dem inchallah waaw man damay da nga koy def vidéo. boo jot munoo nga toog kër rek. Badou kuy badu. ah dan kuy badu. Badou xaale kër dan kuy dal. ah sama dooma wàcc na Manta ah non de namoon nga ma moom nag daf may jege toujours ba jàng bi mettiwul tey fii laa la koy waxee li des ci koor gi damay dem kër Fama balaa ko yeggalee mais yaay dina ma fi naqare ba ngay dem. jaabante bi ñuy dugg ak génn kër gi dafa laisser aller daal ci gàttal moo am ci kër gi damay dem fu may noflaayoo topp sama ndax su bakken gi yow kii noonu la yaay. xoolal salaamaaleykum. Waalaikum salam. Maaleykum salaam. Mass. Mas, ça va? Comment tu vas? Tu vas bien? Yes, alhamdulilah. yii yëpp man ma toog fii ñoom ñu laa ngi ci biir ñee moom kër gi yow moomoo ko yow surga nga ci kër gi surga nga fi waaye yow loolu naqari si kër gi. nit ñu bari ñu fii ñëw
à tout moment nit ñaa ngi dugg nit ñaa ngi génn mënuñu lekk mënuñu naan damay dem kër Fama di fa lekk di fa naan. di fa noppale ko. li sax la di. ñi dañoo ñëw fii pour lekk xanaa gisoo ñu nekk si mbedd di joxe ay ndogu. yow man ngay wax lool man kay gis naa leen. li ëllëg dinañ ci yaakaar ñun ñëpp. ñun ñëpp. daw sa si ngay bokk. waaye waxu ëllëg waxuma ko waxu tey laay wax. waaye yaay lii daa baax de. dooma may demal summeeku ji demal nga summeeku ji. demal sa tur sa min baat boobaa xam naa di nga dem di nga ñëwaat. jërëjëf doom dina la ko wax walla sët dina la ko wax ku la jikkoom neexul doo ko tudde doom dang làmmiñ gi ci man yëpp mu ngi ci gune gi. Mas, yaa ngi toog. Oui. Aïda. Mas, Tu vas ça bien? va? Bien, merci. Alhamdulillah. Et la journée? Oui, ça va. Ça va. Le boulot, ça gère? Oui, Ah, très bien. j'essaie de gérer. Is, Mas. yaa ngi ko. Mas tey rek laa xam njëriñu jàng. Hein? xam nga rek fii laa bëggoon waxtaan ak Layla. pour nekk sinapeur am liggéey ak moom. mais Mas mun moo wax ak moom dara. Mais Issa la wax ni. waaw. salaamaaleykum. Aleykum salaam. naka mu. Mon amour. ça va. Ça va, Yassine. léegi nag. ça va. ça va. Tu vas bien? oui. et toi. Oui, ça va. ça va. Quelle belle robe, hein? Merci. Tu es trop belle, Inch'Allah. merci chérie. Iso. Bidéo. naka mu. nice. ça va bien. lépp cool. ça va sant. Ak sa journée? dama sonn tey. yow nag. Ah, ça va, ça va. Ça va. Gère, alhamdulillah. ok. Leila, j'arrive, ok. D'accord, à tout à l'heure. Mais bon. Ah, xanaa mu woon ma Anta mu lay def ko. waa mais Bidéo. tey moni bi lan la. xaw ma sax lan laay togg. loo bëgg. man ma xool. yow waay ndaw Samba waaye seen kër gi daal nii passe-partout yow man nan laa fiy nekkee ngay laaj kii loo bëgg doo ma laaj man lu ma bëgg ba pare yow lu tax xamoo sa bopp yow nekkoo ci kër gi 100% bokkoo ci xamoo loolu am dañ la war a wax nan la bu laaj kii looy togg ak looy bëgg li nga war a togg man nga war a laaj bés bu ne soo xëyee man ngay laaj loo bëgg ma toggal la ko. maa ngi jéggalu baal ma. maa ngi jéggalu nag ku ci dëkk rek ñàkk jom. waa baax na yaay. lan nga bëgg ma toggal la. toggal cere mbuum bu bari ndawal. waa baax na amul problème. baax na. ah dafa war a baax. toogal ci. dafa war a baax mu naan baax na watu jën lii moo tax li nga war a wax doo ko wax. waxal ndànk balaa mu lay dégg. acca mes amis de Sinap tey plat bi nu mu demee noonu Bidéo. cere mbuum. bu bëri ndawal. yéen saa yi saa mes amis de Sinap tey nag plat bu doy waa laay cere mbuum. bu bëri ndawal. ñoo ko déggandoo ah cere mbuum bu bëri ndawal xool leen mu ngi nii. Le projet dont tu m'as parlé la fois passée, tu en es où? Bon,
En fait, on m'a déjà proposé un dépôt. C'était à Diamina Diao. Mais je dois y aller pour aller voir avant de confirmer avec eux. Au lieu de faire que de l'import-export, je pense que tu pourrais aussi investir dans l'agriculture. La terre est très rentable. En plus, la main-d'œuvre n'est pas chère. Ah, c'est vrai? Ah, en fait, je n'avais pas du tout pensé à ça. Mais tu penses que c'est vraiment faisable? Effectivement. Si tu t'organises, tu vas t'en sortir. C'est une très très bonne idée, hein. Mais tu sais, moi je ne suis pas sénégalaise. Et je connais pas comment ça fonctionne ici, je connais pas trop les terrains. Donc, ça te dit qu'on se lance ensemble, toi et moi? Waouh! Il n'y a pas de souci. Je suis merci partante. beaucoup. ndax da ngeen namm togg bu saf-sap rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maaman yi dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna Ini breakfast. Lena. Let us have a seat. Ya, dah aku desa. Lena, masha Allah, betul sih. ndax nga mujjee maa jox. xanaa woo da ngay dem kër bàjjen doo ma jox kuddu loolu. lu tax demoo. waaw kon téye sa kuddu. Mante, dox sama ko do. papa sa maam boo ko woon sànq ngay dem kër bàjjen faam. Amo ko xon. dangaa waroon dem. dinaa dem war lu fekk guddi ngi ngay dem. yow jox ma kuddu gi. kër bàjjen faam daa am plat yu mel nii. ah kay am na fa jox ma rek. boo demoon di nga ñëwaat. ndax lan Dox sama ko do. ah man ngay jox di ko joxañ nii. Ba jox ko rek. am pom du meew de. pomme de terre waaw taxaw leen ma leen mu bool bi bul sa ba sa kuddu dugg. xool ko lu mu bëggee cere. cere ku ko bañ. xanaa yow nga naan dama sax su léegi. bu neexee duma ko wax. Mante, reer nga bàyyi. yéen noppi leen yaru leen ko ba pare génn leen ci.